asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen ñi nekk ci Hurrasul Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyu di ñaan yàlla suñ kàddu fekk leen ci jàmm. yal na yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm di gis jàmm. am na yàlla jàmmal ñu keroog su jàmm jafee. yal na yàlla sàmm ñu sàmmal ñu suñu njaboot kër ak àll. yal na yàlla aar ñu aaral ñu suñu njaboot kër ak àll. yal na yàlla yiir ñu yiral ñu suñu njaboot kër ak àll. ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte yàlla yal na la yàlla mbugal ba nga fàtte ñu. tan bii sax xëy na mën naa bañ a gudd. ndax suñu mbokkam taalibi mii nga xam ne suma rakk la dëkk Touba dafa am waxtaan wu mu def génne ko ci seen YouTube am bi ñu croix ci Safinatul Amaan daldi ci jël sëriñ Modou Lo Ngabou wërale ko ab cercle bu rouge te rouge moom dansé lay tekki. wax na ci biir waxamit ne sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou sëtëb sëriñ Touba la, boroom xam-xam la. gisuma ku gën a jàll ci yoonu murit discours, waaye ni muy liggéeyee ci biir Touba mu ne moom rafetluwu ko. Cheikh Bara mooy wax, ndax man du ma ëmbal nit lu tax ma bañ a tudd aw turam, te nit ki boo ne du ma ko tudd ndax damay bañ mu siiw te yàlla siiwal ko it loolu la muy wane mooy siiw ko danga ko soxore waaye du tere mu siiw. kon man ku may tudd rek ak loo siiw danaa la tudd ndax su ma la tudd da nga siiw. mu wax ne moom gisul fenn déggul fenn foo xam ne wax nañu ne Serigne Touba mas naa yebal ay nit ñu dugg ci dëkk bi di wër lu ñuy tere. sa bara waxaat ne jal googu ñuy jal bagage yi nga xam ne moom la Safinatul Amaan di nangoo ci biir Touba di ko lakk rafetlu wu ko. xëy na da caa am ay bagage moo tax, ndax dinaa fa gis ay kànnaar yi ñuy taf ay alxuraan di ko bind di ko tëj ak yu demee noonu yoo xam ne sëriñ yi ñaanalaate di xaatima ko def ay yëf ñoo koy def. man de la ñuy taal foofa awma ca dara, moo tax ànd naa ca 100%. kenn du fa gis ngomb lu ñu taf ab téere ëw ko takk ñit di ko taal ñu ne sax gi gandigaal mu ko xaatimal diw. mbir nag soo ca àndee day am lu tax nga ànd ca, soo ca àndulee itam day am lu tax àndoo ca. li mu waxit ne sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou daa waroon a jóg dugg ci biir Touba di wër koñ yi di sensibiliser nit ñi di wax ak ñoom ngir ñi soppartiku ci seeni jikko. waroon a lool ak lim njëkk a wax ne sëñ Modou Lo Ngabou sëtëb sëriñ Touba la. ñaari yooyu xaw naa waroo lool, ndax sëtëb sëriñ Touba di dem ci mbeddi Touba nit ñi wër ko muy sensibiliser di diglee ko tere te xalif général ne jonn
loolu rafetloo su ko waa Tuuba itam dem ba xam tere sëriñ bi xam ak bëggam ñu dëgër bopp ne duñ ko baax ba sëñ Modou Lo jóg di wër di leen wax ne bàyyi leen lii sëñ bi da koy tere loolu itam ak manqué la gu wér péng ci taalibe yi dëkk Tuuba ndax buñ matoon la ñu doon duñu nekk ci lu jar sëñ Baara ngay wax ne sëñ Modou Lo jóg wër ci dëkk bi sensibiliser nit ñi ginnaaw ñu ngi leen di sensibiliser kay kon di sëñ Tuuba di tere nit ñaa ngi koy def ci biir Tuuba yow saxal nga ne daa war a jóg wër wax ak nit ñi kon li mën a tax doomi Sëriñ Tuuba jóg ndax doom moom doom la rek doom ji góor ji doomam sa doom la doom ji jigéen ji doomam sa doom la ndax yeneen bi ay doomam yu góor dund ñu bay amee doom ay doomam yu jigéen yi kenn ci am doom mooy Fatimatu te doomi Fatimatu yëpp yeneen bi nee na ay doom lañ kon doom la rek bu Tuuba demee ba sëtëb Sëriñ Tuuba jóg dugg ci mbeddi Tuuba di wax ak waa Tuuba ngir sensibiliser leen ñu bàyyi lu sëriñ bi tere loolu moom la muy tegtale mooy waa Tuuba nit ñu dëgër bopp lañ ndax la sëriñ bay tere bawuñu ko boobu moom sëñ Baara ànduma ci ak yow sëñ Modou Lo Ngabou moom loo maate naag dugg ci biir Tuuba dajale nit ñi di wax fii dem fee wax fee dem fale wax fee bàyyi leen lii bàyyi déedéet loolu moom sëñ Modou Lo Ngabou weesu na loolu ndax bu dee sëtëb sëñ Tuuba la ci wàllu waajuram bu jigéen bokk ci loo in ci wàllu waajuram bu góor dëkk foofu ci ñëpp xam ko mu dëkk Ngaabu ñoo xam ne kii sëtëb Sëriñ Tuuba la war naa digle ñu def war naa tere ñu bàyyi buñ ko joxee jiñ jox àq sëtëb Sëriñ Tuuba su ne nangam bàyyi leen ko Sëriñ Tuuba da koy tere dañ ko war a bàyyi bu ne nangam def leen ko Sëriñ Tuuba da ko digle dañ ko war a def bu demee nag ba muy topp ci koñ yi fu nekk mu dugg fay wootee dajale naan bàyyi leen lii kon sa boobaa jërëtu ko kon na toog këram loolu sëñ Baara ànduma ci ak yow ci wax jooju nga wax li ci topp mooy gisuma fenn fu ñu Sëriñ Tuuba mas naa yebal ay nit di seet lu muy tere wax nga dëgg ndax benn gone nga ñaareel bi dajaloo lépp njaarim bi la Sëriñ Tuuba am fukki at ak juróom dëkk fa ak nit Sëriñ Tuuba day mas naa génn taxaw ci buntam baraagam boobu ni ku ma fi gisal jeere indi ko nit ñi jóg tasaaroo ci biir dëkk bi di wër fu ñu gis jigéen ne ko noo tudd mu wax aw turam ñu ne sëñ bi jeere lañu laaj di wër dëkk bi fu ñu gis jigéen rek soxna si noo tudd mu wax aw turam ñu ne kii tuddul jeere lañu laaj ñi wër ba daje ak màggatam ràbb moo xam ne day létt ñu ne ko soxna si noo tudd mu wax aw turam ñu ne ko sëñ bi day yónniwuñu ci yow jeere la wax ne ko fa gis jeere na ko indi léegi nag soxna soosu moom daal dinay xamal boppam ne jataayu Sëriñ Tuuba jigéen du fa toog rawatina mu boole fa ay góor ak jigéen yu nekk ay jaambur soxna soosu moo leen ne waaw ndax sëriñ bi laaju leen jeere yi ñuy ràbb di ko sol muy rasta yi nii tey ndax sëriñ bi laaju leen jeere yi ñuy ràbb nii jigéen ñi di ko yokk ci seen karaw yi di ko sol ci seen bopp yi ñu ne boo demee ne loolu la ñuy laaj boo demee loolu laaj léegi nag kuñ gis nga sol jeere rek ñu muqi ko yóbbu nga ne loolu musta am ci jamono Sëriñ Tuuba am na nag sëñ Baara yaa xamul fa mu amee ak na mu amee waaye am na jigéen ju ndaje rek gis nga yor jeere ñu muqi ko yóbbu xoolal Sëriñ Tuuba moom génnul gis jigéen ñi te it kenn du fa dem yóbbu jeere waaye sàmm bu ma teef sàmm day toog ca biir kër ga xam ne ruur yaa ngay ruur nag yaa ngay ruur ca tool ba te demu fa sàmm bu ma teef sàmm dëgg day toog ci këram te xam ne nag yaa ngay ruur ci àll ba lu mu yóbbee goon dem ji nag ya ngay ruur Sëriñ Tuuba génnul dox ci mbedd jaar yi ba gis jigéen ñi sol ay jeere kenn mu sa indi jeere fi moom waaye daa toog baa nga mun a jóg leen wër dëkk bi fu ngeen gis jeere indi leen ma ko ñu wër dëkk bi muqi jeere jigéen ñëpp indi ko ñu gasam pax jal ko ca biir mu ne taal leen ko ñu taal ko loolu mooy cosaanal taal gi nga gis
ñuy taal raste yi ak yi sëñ Tuubaa di tere ci Tuubaa cosaan li sëñ Baara foofa la jógee. maa ngi lay ñaan nag nga defaat beneen waxtaan nga rectifier loolu li nga wax ne mësoo gis ci yoonu murit fu ñu jógee di wër nit ñi di seet lu ñuy tere déedéet, ndax jamono ja nga xamee ne sëriñ baa ngi koy def booba yow juddoogoo fekkewu ko, te xëy na ña ko fekkee waxuñu la ko, waaye boo yàggee déglu di nga ko dégg ci keneen ku dul Cheikh Gueye. Cheikh Gueye nag ki ko yar moo doon rootal Sëriñ Tuubaa di ko sëf ci giléem di indi njaareem ñetti at lu mu jàppee moo ko root. moo tax léeg-léeg ma wax loo xam ne ñu bari duñ ko faral di dégg, bari na nag lu ma xam te du ma ko wax ndax su ma ko waxee ci waxul dëgg, te yàlla xam na ne ci mbaar laa toog ñu nettali ma ko, te ka ma ko nettali xam naa ne la mu wax dëgg la. waaye Sëriñ Baara na nga rectifier li nga wax ne gisoo fenn ci yoonu murit fu ñu ay nit jógee di wër ci dëkk bi di seet lu sëriñ bi tere ñu di ko nangu. loolu na nga ko rectifier, ndax jox naa la hadis mutawaatir bi nga xam ne ci la sëriñ Modou Lo Ngabou dëgg. yaar nag dafa am, dangaa wax ne sëriñ Modou Lo Ngabou sëtëb sëñ Tuubaa la. yow nag xaw ma sëtëb sëñ Tuubaa nga am déet yow sëñ Baara, ndax xaw ma ndax bokk nga ak moom ci ndey wala bokk nga ak moom ci baay. waaye dañoo wax ne ahlul bayti adra bi ma fiihi ahlul bayti adra bi ma fii daaxilil bayti. sëñ Muhammadu Lo Ngabou su fekkente ni waaye juróom wi nga xam ne mooy yaayam Sëriñ Tuubaa di waa juróom, war naa mën a xam ci biir yoonu murit lu xewoon teew sëñ Baara doo ko xam, ndax mënoo xam la xew ca biir kër Cheikh Gueye Gandigal te demoo fa dëkk ak moom. kon bu doomi Cheikh Gueye génnee wala sëtëb Cheikh Gueye génne ne suñ kër nangam la ñuy doxal, bul tàng ca àll ba yow mi bokkul ci biir kër gi ne loolu amu fi. am na fi kay, am na fi, daf fee am. sëñ Modou Lo Ngabou dafa am kuréel bu mu yebal ne leen wër leen bi Sëriñ Tuubaa di tere ngeen nangu ko indi. waaye benn kuréel la ko sant. Sëriñ Tuubaa ba mu ko santaane njaarim ñëpp a jóg tasaaroo ci biir dëkk bi fu ne nit yéen fa ñëpp a jógoon di wër. koo gis rek ci jigéen ne ko soxna si na tudd mu ne la Faatu nga ne ah Sëriñ Tuubaa woo yónniwu nu Faatu jeere la ñu yónni. soxna si na tudd déggéen ah Sëriñ Tuubaa day nunu déggéen jeere la ñu yónni. ba ñuy wër dëkk bi noonu di ko wër di wër dëkk bi di ko wër ba dajeeg jigéen ñi ràbb jooju mu ne leen yéen lu ngeen di wër ñu ne ko jeere. mu ne jeere lu ngeen koy dee mu ne Sëriñ Tuubaa nee na ko fi jeere na ko indi. sëñ Baara na nga dégg sama wax ci bu baax te nañ ko jàpp. Sëriñ Tuubaa moo nu yónni nee na ku ma fi gisal jeere andil ma ko. soo defee ne tekk baag mu ne ah Sëriñ Tuubaa de xanaa ab jataayam ay jigéen ñi jàmbur duñ fa toog ba muy woo jigéen ñi ñëpp ci dëkk bi ñu tudd jeere rek ne nañ ko indi. mu xalaat loolu mu ne waaw xanaa mbaa yaakaaru leen ne sëriñ bi jeere yii ñuy ràbb di ko yokk ci bopp la wax. ñam ko wax ne ah ndaxam soxna si wax nga dëgg. fu ñu gis jigéen ci takk jeere rek ñu mukk jël yóbbu. fu ñu gis jigéen ci defi rasta ñu indi mooy jeere rek. fu ñu gis jigéen ci takk jeere rek ñu fab yóbbu. ba ñu yóbboo ba mboolem liy jeere yi ñu gisoon ci biir kër gu mag yépp ñu wër ko nangu ko ba mu dajale ko def ko indi ko Sëriñ Tuubaa dana wàq leen fii ñu wàq ba mu xóot mu ne jal leen ko fi ñu jal ko mu ne taal leen. taal lu boñ lu ñu nangoo ci ab murit Sëriñ Tuubaa ko njëkk a def ci dundam te booba mag ña fekkee nañ ko. kon Sëriñ Baara bu xam ne loolu mu musta am da ngay wax ne xawma ko waaye mas naa am. Sëriñ Modou Lo Ngabou nag xamam wees na fi sa xam egg, ndax moom ci boppam waajuram bu jigéen dafa bokk ci njaboot ak Sëriñ Tuubaa. ñoom ñooñu nag bokk seen kër lay xew ca kër gaag lépp ñu di ko xam. waa Ngéyeen waruñu koo mën a xam, waa Njaayeen waruñu koo xam, waa Njóobeen waruñu koo mën a xam ndax fekkewuñ ko. naari dañuy wax ne ahlul bayti adra bi ma fiihi, yaani ahlul bayti adra bi ma fii daaxilil bayti. yow Sëñ Baara Njaay lépp loo xamut ci yoonu murit bul ne amut, ndax mën naa am te doo ko xam, ndax peegoo lépp te duggoo ci biir famille boobu dugg gi nga xam ne noonu la ci Sëñ Muhammadu Lo Ngabou bokkee. kon loolu yow yaa ko xamut yaa ko gisut, waaye am na
te Sëñ Tuubaa mas na koo def, mas naa nangulu lu muy tere taal lu ko te booba mi ngi teew moom ci boppam. leneen li mooy tudd nga usine glace, terrain dagg, terrain nangam, daa nga fa dem gendarmerie di la fa fekk di la dàq, wax nga loolu seere na ne yow Sëñ Bara loolu bañ koy tere fa Tuubaa it yow bawoo ko woon, ndax su fekkoonte ni loolu ñuy tere fa Tuubaa yow Sëñ Bara bawoon nga ko, doo waxal sa bopp ne dañ daan dem football yi dem ca terrain ba doon mbooloo gendarmerie dikk fa dinu dàq ñuy daw, yow ci ñi daan football Tuubaa ñu di la dàq ngay daw ci nga bokk. kon yow saxal nga ne li tax mënoo ànd ci li sëñ Modou Lo Ngabou wax mooy ba nga cay toll teñ di ko tere it da nga ko daa def ba gendarmerie di la dàq. kon yow waxal nga sa bopp lu leer nañ xam nga, yow waxal nga sa bopp ne li Sëñ Tuubaa di bañ fi Tuubaa bi nga doonee gone daa nga ko def ba gendarmerie di la dàq, yow yaa ko wax. boobu itam sëriñ bi bu ko waxati bu wax ne bi ma nekkee waxambaane li Sëñ Tuubaa di tere fi Tuubaa man daanaa dem di ko def ba gendarmerie di ma dàq, ndax loolu njuumte la ci sa biir yi wax, dama la ko jàjjanti. bul wax mukk ne terrain dagg, terrain usine xorom, terrain fii terrain fa daananu fa nekk di football gendarmerie fekk ñu fa di ñu dàq di ñu jàpp di yóbbu, te ndax bañ leen fay fekk di leen dàq di leen jàpp di yóbbu ndax booba lu sëriñ bee ko digle. waaw bu fekkee ne sëriñ bee ko digle lu tax nga wax ne yeble mbooloo ñu génn di wër di tere di wër lu ñuy tere musta am ci yoonu murid, te yow yeble nañu gendarmerie ba tey bu fekk la ca terrain ba ngay football ñu dàq la nga daw rawi nëbbutu ci pour bañ ñu jàpp la. kon xam nga li nga jëkkoon a wax Sëñ Bara dafa am lu ko weddi ci sa biir yi wax. la ca topp nee nga li ñuy tere Touba gendarmerie lañ ko war a wax mu di ko tere, te bokk na ci li ñuy tere Touba football, te nee nga gendarmerie dàq na la ba tàyyi ngay def li ñuy tere Touba. kon gendarmerie joxoon nañ leen digal ci tere yi ñu di ko tere, ndax yaa ko saxalal sa bopp ndax nee nga gendarmerie dàq na la ba tàyyi nga dem terrain usine xorom maa nga dem terrain dagg di fa football, gendarmerie fekk fa di la dàq. ba ngay football terrain usine xorom baa ngay football terrain usine xaw ma dagg la xaw ma du booba lu Sëñ Tuubaa di tere Tuubaa nga doon def, nga ne Tuubaa boo ko wëree ba mu daj doo fa gis lu doomi Tuubaa juy def loo xam ne dañ koy tere fi Tuubaa, te yow nga saxal ne daa nga def lu ñuy tere Tuubaa ba gendarmerie di la dàq. est-ce que loolu Sëñ Bara cim xel la bokk? foofu itam Sëñ Bara na nga ko rectifier, waaye dugal nga fi sa bopp ci kàmb, ndax nee nga waa Touba nii la ñu mel ci mbaax, waa Touba nan la ñu mel ci mbaax, waa Touba dugg na fii, waa Touba génn na faa. nee nga Touba amul néegu luyaas, man luye woon naa fa kër, sama rakk luye woon na fa kër, ba fi mu ne nii am na sama rakk ndaw ma ndey bu fa nekk bu fa luye kër, te maa ngi pare pour ñëwaat Touba luye ci fi kër. dana Touba amul luyaas te man ma luye fa. kooku itam Sëñ Bara bu ma ŋàbboon porte à porte di wër Touba di laaj ñi fi dëkk ak ñi luye, kon nit ñi dañ delloo seen loxo ci seen gémmiñ, ndax Sëñ Bara da nga ne Touba amul néegi luyaas te man luye naa fa, sama rakk luye na fa, samay jarbaat luye na fa, samay doomu nijaay luye na fa, ba fi mu nekk nii boo duggee Touba gis fa kër yi ñuy luye ay nit luye ko te dëkkuñu fa di liggéey, te bu weer bu dee ñu fay seeni borom. loolu am na biir Touba te nee nga foofu loolu amu fa. loolu itam Sëñ Bara na nga ko rectifier. Touba am na kër yi luye, Touba am na ñu fa nekk doon ay locateur di fa luye, te man luye woon naa fa appartement entier boo xam ne man maa ko luye di ko fay mu jàkkaarloo ak tali njuga kebe bi. sama rakk luye woon na fa appartement entier di ko fay mu jàkkaarloo mu dend usine xorom, te mën naa ne sax ne diwa ko luye woon. kon Touba am na néeg yi luye, am na kër yi luye, bul wax ne Touba amul néegu luyaas. foofu tamit Sëñ Bara na nga ko rectifier, ndax loolu bokkul ci liy dëgg te da nga koo wax. li ci topp nee nga Touba tax ba gis ñu toog ñi dem yi waaw amatu fa kay,
amoon na fa dañ koo tere waaw doo toog ba gis ñu mariage amoon na fa garab yi sëñ Abdou Lahad doon buddilu ci penc ci Touba yi ne nañ buddi garab yi nii yëpp ba mu set wicc buddi nii wër jumaa ji samp fi ay tàndarma lu tax suñ Touba Abdou Lahad def ko dañ fa doon toog débal daam yéeg ka mariage ka balut loolu amoon na Touba nga ne amu fa amoon na fa te suñ baar nañ am foofu ndax sëñ Abdou Lahad lañ war a ñaanal waaye taabal yi ñu daan rangale ci pegg télé bi ca jamonoy jooja nga xam ne booba yow juddoogoo lañ fa daan jaay xamoon nga ko Touba taalibe yi daan fa def lu Sëriñ Touba di tere ba sëñ Abdou Lahad dikk raxas Touba ba mu set wecc ci tere fa lépp ñi ñëw gannaaw bi takk seen digg ne lii sëñ Abdou Lahad tere ba ñu bàyyi ko fi dootu fi del si ba mu jaral leen ñu wut ay nit ñi wër di set lañ fay tere nga ne àndoo ci man de lépp sëñ Abdou Lahad tëral ànd naa ci Touba dam yi daan dafa am yoote dafa daan am mariage dafa daan am balut dafa daan am dañ fa daa jaay lu ñuy tere lu islam d'accordul sax ci ñu jëfandikoo ko waaye sëñ Abdou Lahad moo ko fa bale ba mu set wicc sëñ Baara xam naa ne ba kilo warga di jar fanweer booba góoma ne juddu nga waaye ba kilo warga di jar fanweer ñii taaj taabal yi ci màggal ak Touba def ci ay lu mel ni ay paaka di ko wëndeel nit ñi di teg ay ñaar dërëm ak ñetti dërëm yi wëndeel di gagné ñu carte ci péncam Touba ci màggal gi booba defe naa ne judduwoo kon waaye loolu amoon na ko amoon na fa te Sëriñ Touba diglewu ko la fa jëlee loola nag buñ bañee mu del si fa loola dafa war a continuer ba faaw ndax gis nga boo bañee golo ruur sa tool na fa mu ngóog dëkk moo tax golo du ruur sa tool ndax golo ngi ci mbooy gi te bés bu xaj bi wàccee tool golo yi dugg sa tool bi loolu la suñ Modou Lo Ngabou di bañ dafa bañ golo yi ruur tool bi moo tax mu yeew fi xaj yi pour golo yi bañ a ruur tool bi Sëñ Abdou Lahad Mbacké yal na ko yàlla yokku leer moo waxoon loolu waa Touba ne leen bu ngeen gisee ma indi fi ay xaj ci biir Touba léegi ay xaj a dëkk Touba xaj nag moo xam moroomam xajam moo tax xaj yi laa fi indi suñ Modou Lo Ngabou nag eggul ci indi fi ay belge allemand waaye nag mu ngi góorgóorlu daal ci sàmm li nga xam ne maam ba ko fee bàyyi woon tool bi nag tool maam yi sëñ Modou Lo Ngabou la du sa tool maam moo tax li mu ci gar ba kanam bañ ma ruur yow ruur gi loolu fekkule ci te boo moytuwulee sax nga bokk ci ñuy ruur ndax nee nga ba nga nekkee gone da nga daan ruur da nga daan dem di football li ñu dala dàq di la ramas gendarmerie di la ko tere nga day dugg ci mbeddi Touba yow yaa waxal sa bopp ne la sëñ Touba di bañ fa Touba man ba ma nekkee gone daanaa ko def gendarmerie di ma dàq yaa ko waxal sa bopp kon yow mënoo féete fenn fu dul fa ñu bëgg a def la ñuy tere Touba féete yow sëñ Bara fa nga war a mën a féete ndax daa nga ko def bañ tere dàq ci gendarmerie yow yaa ko wax mi ngi ci sa biir waxtaan la ca topp nee nga Serigne Touba kenn gisul fu mu santaane ab yar kenn gisul fu mu santaane ab yar loolu nga wax dafa jiyoog dëgg lan tax dafa jiyoog dëgg mooy Serigne Touba indiwul diine ju bees bay indi ay xawaaniin yu bees yu ñuy pratiquer Serigne Touba dafay fekk diine joojee mu fi fekk la mu tëral mu ànd ca jàngale ko yare ca ba génn àddina Serigne Touba santaane na rey ñaari yoon ci mbindam waaye ma ne xam nga ne Serigne Bara kuy santaane rey doo bàyyi caw ay yar waay kuy santaane rey di nga bàyyi caw yar déedéet kuy santaane rey doo bàyyi caw yar yaa ngi dégg boo demee ca fa sëriñ bi di jàngale ataharatu muy laab wax na ne inna taharata la day naa wajabat sikran wa sunnatan wa ijmaan sabat lu mu ca teg da caa teg ne taarikuha bi xayri usrin uqila yuxtalu addan doona kufrin fa aqila Sëñ Tuubaa am na fu mu waxee rey
kuy santaane rey di nga bàyyi dóor waaye sëñ Baara xam nga ne rey moo gën a garaaw dóor foofu waay yaa ko gën a tey xam nga ne rey moo gën a garaaw dóor sëñ Tuubaa kay waxuma la dóor waaye santaane na rey dafa ñëwul woon nag nekk constitutionnaliste boo xam ne day tëral ay constitution di ko pratiquer ndax da doon jàngale rek waaye lépp luñ mën a sukkandikoo ba tëral ay loi di teg ay daan sëriñ bi am na bu fu mu ko junj boo demee ci salawaatul xamsi fa mu waxee ne jaadan la a fa uwakal murtaddi fil ukmi istatabu jimul addi fa in yetu bi trak in lam yetu bi yuxtalu wa taxtul ubbi sayfi sariati nabi foofu Sëñ Tuubaa rey la fa wax kuy santaane rey doo bàyyi duma Sëñ Baara kon boo nee gisoo fenn foo xam ne sëñ bi santaane na fa ñu jël nit duma ko foofu sëñ bi santaane na fi rey magum duma loolu itam waroon na laa leer wax ji du gudd ndax Baara suma rakk la waaye wax ji mu wax daal ne li sëñ Modou Lo Ngabou doxal rafetluwu ko donte sëñ Modou Lo Ngabou doomi sëñ Tuubaa la loolu man ànduma ci ñaareel bi li mu wax ne sëñ Modou Lo Ngabou daawoon na jóg ngàbbab tànkam dugg ci mbedd Tuubaa yi di woo nit ñi di wax ak ñoom di leen sensibiliser ndax moom ci boppam bu defee message day jàll loolu itam ànduma ci sëñ Mouhamadou Lo Ngabou bu ñëpp jeexoon ba mu des fi mooy nekk xalifa général des mourides ndax yaayam a tax bu ñëpp jeexoon kenn desi fi ba mu des fi moom dong mooy doon xalifa général des mourides ndax yaayam a tax mu nekk xalifa général des mourides loolu lu wér pëng la ndax bu ñuy wax Lat Joor Ngoone Latiir naan ko faal te Lat Joor doonul ak damel yaayam a tax yaa ngi dégg te al aqrabu awla koo xam ne nag bu ñëpp jeexoon ba nga des fi war ngaa mën a doon xalifa général des mourides ndax sa waajur wu jigéen a tax soo yëkkatee sa kaddu digle la ngay digle defuñu ko ndax Sëñ Baara yow da ngaa xam leneen li Sëñ Modou Lo Ngabou digle defuñu ko ndax bu fekkoon la muy digle ña ngi koy def comme ni nga ko saxalee wax ne Touba dara amu fa lu dul lu baax nit ñi dañoo yiw doo fa def lii doo fa gis laa waaye ginnaaw dara amu fa lu dul lu baax ak lu yiw lu tax nga naan Sëñ Modou Lo Ngabou kon jógal dugg ci mbedd Touba fu nekk nga taxaw fa di sensibiliser nit ñi kay bu ñu leen di sensibiliser dañoo jaar ci li ñuy tere dëggu gi ngay woote ne waa Touba dañ koo dëggu jub ko buñ ko juboon kon doo wax ne na Sëñ Modou Lo Ngabou jóg dugg ci mbedd Touba yi woo nit ñi di wax ak ñoom lim leen di tere di ko wax ak ñoom dañ koy def biir Touba doon te ne nga amu fa Sëñ Baara te it ànduma ak yow ci li ngay wax léegi nag ma wax fi nga xam ne ànde naa fi ak yow loolu nga xam ne moom la Safinatul Amaan di def yow moomu dangaa caa war a bokk man mii dama caa war a bokk keneen da caa war a bokk ku ñu yaakaar ne xàmmee nga ci wàllu diine danga ca war a bokk soo mun ta wàcc ànd ak ñoom ca la ñuy def itam nga mën leen a tëralal aw tëraliin wuñ ko mën a defee jox leen ay xalaat bañ mën koo def waaye képp ku taxaw ci tere lu Sëñ Tuubaa daan tere daal maanaam tere ko moom ci liggéeyal seytaane la bokk te lii nga wax ne sëriñ bi musta santaane nit ñu jóg di wër di seet lu muy tere loolu moom amut ndax mas na koo def boo gisee nag ulamaul istinbaat xaw ma sax xam-xamee gën a foofum de ulamaul istinbaat ñu mën a génne ay atte yu bëri yoo xam ne buñ ko leeralu nit ñi duñ ko xam dañuy am ay maraja ak i dalaa il yuñ mën a sukkandiku yoo xam ne ca lañ mën a jaare ba loola ñu def ko te marja bi nga xam ne moom ci la Sëñ Abdou Lahad sukkandiku woon ci la Sëñ Mouhamadou Lo Ngabou sukkandiku mooy wër leen dëkk bi ku ma fi gisal jeere indi ko te jeere yiñ doon indi yi dajale ay rasta yuñ daa ràbb la te dañ koo lakk ci kanam sëriñ bi kon lakk gii ñuy lakk ci télévision bi nga ne loolu du yoon lefoon nes gu ko mel
ndax ba sëñ bi di woote jeere ñu di ko lakk def ko ci mpax di lakk bu télévision amoon te bëgg murit yëpp gis ne lii dama koy tere dina woo télévision bi taal ko ci seen kanam mu tas ci àddina bi dem fépp murit yëpp xam ne sëñ Bàmba lii da koy tere waaye ña fekke woon jamonoom day fekke nañu ñu gas pax jal ci mboolem rasta yu den rasta te jigéen ji daa ko sol tuddi ko jeere ñu taal ko fi kanamam kon la waroon sëñ Muntaxa mooy jóg dem taxaw ñuy taal mu fekkee ndax sëñ Tuubaa noonu la ko defee woon sëriñ Baara yoonu murit li nga ci umpale bari na lool waaye bu dund yàggee lu bari di nga ko xam ndax feeg yaa ngi weddi ñi di la jàjjanti nga xam loo xamut woon gëm naa ne nag lii sax ñàkkut ne boo demee xam nga ko waaye xëy na dala arrangé wul ndax képp kuy liggéeyee man kataba a wa alaka a di liggéeyi su ma la ko defalee ndax man mi ngeen di gis su ma la ko defalee du suma liggéey képp kuy bind képp kuy wax naan maa ci aay maay faji aajo maay dem ci alxuraan génn ci fajal la lii ci laa loolu kooku noonu moom li sëñ Modou Lo Ngabou di def arrangé wu ko ak ku mu mën a doon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu